alhamdulillahi allazi jazi man ahsanu bil khayri wal mafazi. yaqoolu ahmadul xadimi siise yàlla na ko buur musal ci ak beleese sa gaa yi déglu leen ma xamle sun waay te moo di kafe mile moo bari waay nam wara mel laay njëkk a wax ba yeggal xeraw li leen yéen ñi la jóg di tàngal doom yaa ci gën te nang ko bees nag bam set nga door a saaf te kër nañor bum xamit nga dëbb bam mokk su ndox ma tàngee nga door a segg bul ko yit yàkkamtee fooraay bayam xorbet gi yit moytul ma sukkër sa saf ëpp ga yit wattul ma bul fàtte mbokk yéena def koy neexal fexeel ba am ca lenn bul ko neenal jarak xorom pole kasaaka naana neenal ma neex na ci tam na maana na tàng yit tabla jaset ak kaasiya nga tëj ca kafteer bu rafet woo gaaya xelil mu fuur tey nes na seeg ñuulaay ba nga daldi jottulee ba wër sa géew ba te la ca gën nga boole kook ay xaritam kon ku ca naan dana la ñaanal ay ngërëm yow mii di laaj ay xaritam ma wax la ko nga xam ni kii du war ni moom dafa dëggu njëkkeel ma ca bàjjo bi moo néewi noon teg ca mburoo soppem ya moomit ñoo duun limal beñeeg nii naay ba ak taaram ba ciy peemaleeg nooyaay ba ak xeesaay ba neel miskit ak jekkaay ba ak neexaay ba ak gerte gu ñorun mile xongaay ba yii kooko taaj faawu nga doon ab soppeem fexeel ba am ca lenn kon de doo juum boo leen amul jëlal te naan ko noona du tee mu neex na day wàcce ay coona taajal te naa leen fa kuloo naa wasra bu ndem am nga gan ñu sant mbay da ngeen juboo kax santi xàq yow mi man nang koy naan mooy kaas bu fees dell balaaj sa ndolleen te naan nga it bul ko di gaawtoo ndànkalal ndax góob bu rëy bu tàngu lool mën naa waral lakkuk làmmiñ tàngooru xol ak bët yu taa yàkkamti kon jëru ko yow jëlal sa temps kafe ga dàq moo di jooni jooni nga saaf ko léegi segg léegi naani ma jaajuwaat te wax fi nag li ma fi xam ci kafe mi tee ngeen a déglu ne xërëm moo bari bay rek njariñ ak neexaay ba te boole koog ñuulaay ba ak taaram ba moo jaxasoog murid yi doon taalibe ba ku weddi lii ma wax nga ñëw fi Tuuba foo tuddee kafe daal di cay teg Tuuba gaa yi ko fi jaay moo di seen tiitar ba kafe Tuuba wër na mboolem réew yi ak kóllëreem li yàgg la ak murid yi ndajam murid mu ñàkk kafet xam leen kat mooy ñàng tan gu ñàkk ñeex du neex kat nee nañ Barasil di réew mi ëpp li muy génnee ci kafe réew yi yépp taxul ñu wax kafe Barasil fenn Tuuba ko moom donte ñërul fi fenn Éthiopie gee lan wax ni ñoo ko njëkk a xam taxul mu moom turam wi kat lii nan ko xam alhamdulillahi nu sant yàlla naa jërëjëf sayxul xadim daa yell yéen ay soppeem nee leen tekk te dégloo ma dellu wax fii tey lu leen di bégloo loo xam ne Seex Bamba ko wax laa fi xibaar du waxi soppeek wëlla rém bul di bàkkaar baat alqaxwatu mooy xarab ya xaraf fu nekk ak lam lamboog njariñ ya alif ga nee na moo di ak ramtuka man bur teral naa la gëmal ma kooka neelaam nga mooy laqantukal qur'aana sanaa la alxuraan nga xam cey maana ne xawaytuka xalaa ridaa yi jox naa la saa yi ngërëm bilaa miiraayi hëga hadaytuka ziraatal mustaqim maa ki la tegtal yoon wu jub wa yaa xadim waaw gaa di waalaytuka maa la féete woo te di la dimbali bilaa xaslin ña ko taagaa di taw fiixanta moo di ndimbal min ka da jox naa la ko maay ki lay fal ne hëga haddamtu binaa durika solor yi màbbal naa la man tabax gaa demal nga yër xikmatoom lii moo wér man waxi Seex Bamba du maa koy kontar xam ngeen ni kon kafe mi le am na cosaan dee leen ko am subaaki ngoon te di ca naan saraabu qaxwatin la dal masaayi mahboobatun hinda zawil aaraayi fardu kifaayatin la dal sabaahi wa fi duhaa fa sunnatun yaasaahi laysa laha waxtun ayaa saayila bal ku la waxtun fasriban yaa naayila kafe Tuuba léppam njariñ la amuli lor laaj leen ko docteur Silla nee nañu day aar nit ci feebari xol lu mel ni cancer day doon leeg ñaw xel nee nañu sax yi dugg bañ di bënn ko kafe dana musal ca loola fonk ko dana la aar ci feebarit buy taxalux ak bopp bi metti ñaxam science wax kuy bëgg a tàggat yaramam na naani ko ndax dana tax du gaaw a sonn dégg ko yow mi la lekk ba rek git teg ko ca
ndax dana reesal ñam ne deeseer la ca nee nañu sax soo ko seggee bam sàppi seggin ma day dundal garab bul këppi fii ma la daal kon bul ko sàgganeeti yow mi la am garab jëlal ma leeti wax na ne it day dindi ay picc yaram du maa ko wax way xam yi ñoo ko wax ma gëm nee nañu naan yi ni tàngal ci duniyaa kafe ci ëpp lun di naan ca gaaya nee nañu naan yi ni tàngal ci duniyaa kafe ci ëpp lun di naan ca gaaya diggante 8 heures ba 10 heures mu ëpp luñ koy jëfandikoo ci naan yi yépp du maa ko wax way xam yi ñoo wax loola demal nga gëstu kon nga xam lu wóor la njariñ yi daa bari mënee su koo lim te maa taxaw lu nekk na fii doy naa yem li ma ci xam deesu ko bind ci kayit ku mu doyul ñëwal te jox ma say kayit te wut kafe toog sama wet di xelli te di ma jox ndax sama xel mi xelli ñu ti ca deebaa tey génne ay mbootam ak njariñam yaak sekkereem yan ca xam bu dul ko nag bañ a guddal ma wax fi lool dana waral ku ko bañoon jox ko soxol ku mën a waat ba yàlla wax ci alxuraan naa wasra boo kafe bokkul ca googa naan sun munta am tooli kafe nan am njëgam am sukkar ak jar ak léppit la cay dem samaytuha fawaidal qaxwati la dal muhibbiina bila miryati alhamdulillahi li si saqaana xayra sarabin wal hida waqaana bur yàlla yow mii fi saxal garab gi ñu ngi la di sant yaanu jox xéewal gi may nuy ngërëm may nuy dërëm te aar nu kaas bunte naan jox ñi yiwam fulal nu amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu fi ak ñi ngi saaf kafe di seggi xelli sukkër di naan fulal ci moom ay julli fi ak ñi ngi saaf kafe di seggi xelli sukkër di naan fulal ca moom ay julli